رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. bokk ñu di ñëw di leen ziar di leen balot ak te di leen bal di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen di amat mbégte kontante di àndaata yéen fu ngeen munti nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di ziar bu baax ba di leen nuyu di ñaan yàlla yal nañ yàlla may ñu daldi yéegali ci koor gi yéegali ko ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëwaat yow ba tey waxoon naa la sarax yaak sarax yu ngir yàlla yi waxoon naa la ko, waaye tamit waxoon naa la sarax yi intérêt yi nga xam ne bëri woon na lool yoo xam ne bu ma ci duggoon rek damay mujj nuur moo tax ma tënkoon ko. kon daal mu ngi noonu booy saraxe ngir yàlla tax kon daal saraxekat yi kon yéen ñi nga xam ne dañuy saraxe te yàlla tax am ngeen arjana. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ne saraxekat yi te yàlla tax ñoom de am nañ arjana buñ jëm. waaye sarax boo xam ne dañ la ko digal soo repee sax suukar lañ la wax nga def ko boo amul sens juróom-ñaari sondel juróom-ñaari këyit juróom-ñaari këyit papier balance rawat na nag bu nekkee ñeneen ñi nga xam ne ñoom yàlla daf leen nattu na leen alak dañ ciy mujj naal ñeneen ji la wax ne jël leen weñ bu ñuul jëlee weñ bu ñuul saraxe ko. ma ne yow daal nekk julit ñu lay digal jëlee weñ bu ñuul saraxe ko. waaye yow dama lay laaj yow weñ bu ñuul rek daanaka moom bu nekkee cat ngay daw weñ bu ñuul rek cat la. weñ bu ñuul rek bu nekkee accident ngay muslu weñ bu ñuul rek moom dafa doy si accident. weñ a ngi nii ñu dugal ko ci taal dóor ko bom nooy accident nga mokk na mu mokk nur waa ji jël ko lem ko fa tabarakallahu dugal ko ci taal bi daal di ko lakk bu mu xëm. yow daal ñu ne la génne ko sarax bu ko defee naal cat ak làmmiñ di la topp bu boobaa defe naa noonu la bu boobaa daal fa tabarakallahu yow de nga ne daal da ngay muslu ci làmmiñ ak waaye sax da ngay muslu ci cat naan weñ gu ñuul ngay saraxe. ma ne la yow weñ gu ñuul rek accident la. yow accident boo gënee accident boo di xew boo repee sax weñ gu ñuul gi yow si tali bi ngay dee. kon daal mu ngi noonu Sénégalais day mujj dof rek te du ko xam. yal nañ yàlla defal jàmm saraxe intérêt yaa ngoog lu ci nekk yàlla xam doy na. weñ gu ñuul lam noo koy saraxee yéen ak yeneen yu nekk si biir sarax yi wax naa la li nekk si biir sarax yu bon yooyu si cirque boo ne ko si cirque bi wala boo ne ko si kii bi doo ko xam. kon daal mu ngi noonu sarax intérêt yooyu noonu daal yàlla bëggul ko sarax yoo xam ne intérêt rek kon daal mu ngi noonu booy muslu sa falaxee naas mu ngi fi falaxee naas doy na muslaay wax dëgg fa yàlla falaxee naas doy na muslaay. waaye daal mu ngi noonu dof moom daal mu ngi noonu sénégalais daal mu ngi noonu yal na yàlla defal jàmm li ci nekk yëpp mënu ma koo tënk fii. kon daal dama ko doon junj rek di wax naal yàlla ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxekat yi te yàlla tax ñooñ de yàlla leen fàggul li nga xam ne moo di arjana. saraxekat yi te yàlla tax xam nañ seen bopp daal ñooñ de nekku ne seen intérêt moo tax nekku ne poste yu dañuy saraxe ngir poste jël am poste dañuy saraxe ngir am liggéey nekku day saraxe ngir génn ci musiba bi waaye dañuy saraxe ngir leneen ak leneen wala boog dañuy saraxe ngir daal di am not yu baax. kon daal dañuy saraxe te yàlla rek tax. kon daal mu ngi noonu kon sarax yaa ngoog ak sarax ngir yàlla yi. kon yéen ñi nga xam ne yéenay saraxe te yàlla tax bég leen te xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na daal am ngir arjana. fa tabarakallahu arjana boobu ñu siy dugg mooy saraxekat te yàlla tax. moo tax mu ne wa man kaana fi ahli sadaqati du'iya min baabi sadaqa. képp koo xam ne dangaa nekk ci dangay joxe di saraxe te yàlla rek tax bu boobaa bu ëllëgee yàlla borom bi subhanahu wa taala buy rappel dina la rappeler ci ñi nga xam ne ñoom dañ doon saraxe te yàlla rek tax.
yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi bégal ñi nga xam ne ñoo nekk ci weeru koor ne bég leen ñu ne ko naka la ñuy bégee ak koor gu métti bii ak koor goo xam ne ñenn ña fañ nekk dafa naaj waa tàng bu egg ci lool ñenn ña daal fa tabarakallahu fañ nekk daal naaj wa tàng na bu egg ci lool ñuy muñ kon de ñooñ de ñenn ña daal ñi nga xam ne ñoom mosuñoo ñam li nga xam ne moo di xiif te ñoom de seen frigo ya sotti nañ ko ba mu fees bu boobaa daal weeru koor ba ñëw ñu tëj frigo ya bu boobaa daal di woor ñooñ de yonent sallallahu alayhi wasallam mu ngi leen di yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ngi leen di bégal waaye waxuma yow mi nga xam ne tamit yaay woor ci kër gi jëm ca bureau ba doo woor ñàkk jom loo ca xam kon daal mu ngi noonu am na ñoo xam ne mun nañ woor ci kanam madam waaye wallaay buñ génnee boo dem foofu noonu fa tabarakallahu daal ñoo xam fañ jëm ñoom ñoo ko xam ñoom de ñoo xam fañ jëm bu boobaa daal defaru lakklu defaru say yu baax daal di ko lekk daal bu ñëwee yor seen soccu balaa may dee yor seen soccu boole koog deedeelu yu am solo te yàlla xam na ne waat naa ko ci yàlla wooruñ waaye daal bañ nañ xam ne madam xam bañ nañ soxna si xam ne da woorut kon daal loolu de am na si ñenn ñoo xam ne daal ñu ngi may déglu xam nañ seen bopp ñooñu de xam nañ seen bopp kon daal loolu baaxut kon nañuy woor te yàlla tax foo munti nekk rek yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi moo ko digle wooral te yàlla tax kon daal dana si am solo waaye woor ci kër gi wooro ca bureau ba jëm sa bureau ba laaj secrétaire bi ne ko waaw dooma defara foofu dose man de xam naa moom weeru koor moom dafa duma ko mun ndax actuellement moom sa nangam commencé lay kon daal woor nga si kër gi dem nga sa bureau ba di defaru dose loolu daal amul benn sens amul benn njëriñ kon nañ ñu koy def nañ ko bàyyi xam nañ seen bopp kon daal mu ngi noonu lu ci nekk yàlla te yàlla tax dafa bëri bu egg ci lool kon daal mu ngi noonu yéen sallallahu alayhi wasallam mu ngi bégal ñi nga xam ne ñoom ñooy woor weeru koor bi ne yéen woorkat yi yàlla borom bi subhanahu wa taala dencal na leen arjana waaye yéen woorkat yi bég leen yàlla borom bi subhanahu wa taala dencal na leen fa tabarakallahu ay neexal waaye tamit yàlla borom bi subhanahu wa taala dencal na leen yoo xam ne bu ngeen ko gisee bég lool te yàlla tax moo di ñi nga xam ne ñoo taxawee ramadan mubarak moo tax yàlla yonent sallallahu alayhi wasallam di wax ne an sahlu ibnu said radiyallahu taala anhu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna fil jannati baabun yuqaalu lahu rayaan yadxulu minhu saa'imuna yawmal qiyaamati laa yadxulu minhu ahadun xayruhum yuqaalu ayna saa'imuna fa yaqumuuna laa yadxulu minhu ahadun xayruhum fa iza daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahadun muttafaqun alayhi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na bég leen ñi nga xam ne ñooy workat yi kontaan leen sawar leen yéen ñi nga xam ne yéen woote yàlla tax ñu ne ko pourquoi mu ne daal am na porte yoo xam ne waaye am na barab yoo xam ne daal mu nga sa arjana wala mu nga am na yenn quartier si sa arjana daal fa tabarakallahu am na ñoo xam ne ñoo fay duggee am na ñoo xam ne ñoo ko moom ñu ne ko ñu ñan la mu ne ko ñi nga xam ne ñoo doon taxawee koor gi ñu doon taxawee weeru koor yi ñoom de am na porte boo xam ne mu ngi sa arjana ñoom ñoo fay dugg moo tax mu ne inna fil jannatu baaban nekk na sa biir arjana porte boo xam ne daal porte boo xam ne ñu say dugg moo di woorkat yi bég leen kon daal yéen ñi du woor ñàkk jom waxuma leen yéen ñi nga xam ne moom woor ngeen ci kër gi wooru leen ci bureau ba waxuma leen yéen ñi nga xam ne woor ngeen ci kër gi wooru leen ci foofa noonu ngeen demoon foofa yéen a ko xam kon daal waxuma leen ñi nga xam ne ñooy woorkat yi te yàlla tax ñoom lay waxal kon daal yéen sallallahu alayhi wasallam nee na am na arjana bu ñu tuddee rayaan
noonu la tudd rayaan la tudd rayaan ñan ñoo fay dugg moo di woorkat yi kon woorkat yi sawar leen te xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam nee na yéen ñi woorkat yi fa ngeen jëm ba porte bu ñu tuddee rayaan yéen woorkat yi fa ngeen dugg moo tax inna fil jannati baabun yuqaalu lahu rayaan yadxuluna minhu saa'imuna woorkat yi rek ñoo fay dugg bu yomal qiyaame ñoom woorkat ñoo fay dugg kenn du fa dugg ku du ñoom bu boobaa daal bu boobaa ñu leen di rappel ñoom woorkat yi bu ëllëgee dañ leen di rappel ne waaw ana woorkat yi ñi am jom ne ñu ngi nii ana woorkat yi yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon woorkat yi kaay leen fii mooy seen porte si arjana fii ngeen di duggee ñu naan leen dugg leen woorkat yi di dugg ñu naan leen dugg leen woorkat yi di dugg ñu naan leen dugg leen woorkat yi di dugg waay loolu daal neex na lool ci xol kon daal nañ leen di maintenir koor gi bo à fin bu ko defee daal bo fin daal bu ko defee daal si mbir mun a baax waaye da ngay dem ba sa jigéen dañuy dem ba sa digg ba ñu commencé xaddi delluwaat ci colko yu bon yi nga xam ne ñuy woor ñoon dañ doon xiifal ñu jigéen dañuy dem ba sa cat la ñu commencé xaddi fa tabarakallahu am benn solo ka maintenir leen koor gi rek daal di ko tegaat si aksi te xam ne daal yàlla daal moo leen ko digal bu leen xaddi benn yoon góor ki ak jigéen ki laa ci yemale ngeen defaraat comportement yi ak colka yi te xam ne daal jaamu yàlla lu ko waay jëndee jar na ko kon yéen woorkat yi bég leen am na porte boo xam ne daal bu ëllëgee fa la woorkat yi di taxaw kii woote waaw ana woorkat yi ñu ne ñu ngi nii ñoom woorkat yi ñu ne ñu ngi nii ana woorkat yi ñu yëkkati loxo ñu ngi nii ñu ne kaay leen dugg leen ci porte bi fii ñuy tuddee rayaan rayaan la tudd rayaan bu boobaa daal àjjana ba noonu la tudd ñu woorkat yi spécial yooyu woorkat yi nga xam ne ñoo doon woor ñoom rek a fay dugg kon daal ñu dul woor waxuma leen kon woorkat yi bég leen am ngeen arjana bu leen yàlla dencal kon daal mu ngi noonu moo tax mu ne laa yadxulu minhu ahadun xayruhu yuqaalu ayna saa'imuna fa yaqumuna laa yadxulu minhu ahadun xayruhum fa iza daxalu uxliqa falam yadxul minhu ahadun ñuy rappel naa leen woorkat yi dugg leen woorkat yaay dugg buntu bu ñuy tuddee rayaan ñu naan woorkat yi dugg leen woorkat yaay dugg woorkat yi dugg leen woorkat yi di dugg woorkat yi dugg leen ñuy dugg woorkat yaa ngay dugg buñ duggee na ñoom woorkat yi ba ci biir ñu daal di tëj buntu ba woorkat yi jeex ñu daal di tëj buntu yi bu boobaa daal tëj nañ buntu ba bu boobaa ndax woorkat yi ñoo mujj jeex woorkat yi bu jeexee rek porte boobu du tudd rayaan dañ koy mujj tëj ñoom woorkat yi ñoo fay dugg kon daal mu ngi noonu am na porte boo xam ne tamit saraxekat yi te yàlla tax ñoo fay dugg bu boobaa kii woot dafay taxaw sa buntu ba naan waaw ana saraxekat yi te yàlla tax ñoom ñu ne ñu ngi nii ana saraxekat yi te yàlla tax ñoom ñu ne ñu ngi nii ana saraxekat yi te yàlla tax kaay leen dugg leen fii mooy saraxekat yi te ñi doon saraxe te yàlla tax ñu doon defal yàlla te yàlla rek tax ñu fii mooy seen porte ñuy dugg saraxekat yi te yàlla tax ñuy dugg bu ko defee nag ñi nga xam ne ñooy saraxekat intérêt yi léeg-léeg nga gis ko bëgg a yundu rek naan day jëm a kii buñ ko pesee kon daal mu ngi noonu kon ku doon saraxe te intérêt tax bokkut kon ñu doon sarax te yàlla rek tax ñoom am na tamit arjana boo xam ne fa la leen digal ñu ngay dugg sa arjana ba ñoom ñi nga xam ne ñoo doon saraxe te yàlla tax ñu ne ana saraxekat yi ñuy dugg ñuy dugg saraxekat te yàlla tax ñuy dugg bu saraxekat yi jeex ñu daal di tëj porte boobu nga xam ne keneen du fa dugg moo di woorkat yi rek a fay dugg ak feneen ak ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xare ci yàlla tax ci yoonu yàlla martir daal di wàññeeku gën a àdduna ci mbiru yàlla bu boobaa daal ñoom tamit am nañ porte boo xam ne fa la ñuy duggee ñoom xarekat yi kon daal yéen salaasam ba léegi muy wax ci nga xam ne muy bégal ñi nga xam ne ñoom dañoo woor ci hadis boo xam ne
moo tax mu ne an abi Saïd al Xudri radiyallahu taala anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min abdin yasuumu yawman fi sabilillahi ila baadallahu bizalika yawmin wajhuhu an naari sab'ina xarifan ay sab'ina aman kon daal mu ngi noonu abi Saïd al Xudri moo ne yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne woor nga weeru koor woor weeru koor boo xam ne danga ko woor te yàlla rek tax bu boobaa daal lu dut yàlla borom bi subhanahu wa taala daf la suri safara bu boobu bu ëllëg yawmal qiyaam yàlla daf la suri safara ci benn bés bi nga bu woor rek te yàlla rek tax kon daal ngistal taxut dara taxut nañ ma gis taxut waaye te yàlla rek tax moo tax nga woor bu boobaa yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na benn bés boo ko wooree te yàlla rek tax dañ lay suri safara juróom ñaar fukk su ma ne juróom ñaar fukk nag moo tolloog yéen 70 fan 70 bés waaye tamit 70 jours yoo xam ne daal dañ la koy da nga koy suri safara 70 jours te xam nga jours yàlla yi ak suñ jours yi bokkuñ ñun ay lundi am nañ ko mardi am nañ ko waaye jàppal ne daal inna yawma inda rabbika ka alfa sanati mimma ta'udun loolu mooy la signification moo di benn fan si fii si ñun inna yawma inda rabbika ka alfa sanati mimma ta'udun kon daal benn fan sa yàlla bu boobaa daal mun naa wëccee fii si ñun junne at daal mun na ko wéccee waaye fële sa yàlla daal benn fan boobu mun naa wéccee suñun junne at 1000 ans kon benn fan sa yàlla mun naa wéccee suñun junne at kon loolu kenn xamul lan la ne yawma inda rabbika benn bés fa yàlla ka alfa sanatin mimma ta'udun kon daal mu ngi noonu suñu fan yi ak fan yàlla yi bokkuñ moo tax de mu ngi noonu moo tax yàlla ne kuy yónni salaasam ne képp koo xam da nga woor benn fan moo tax yónni salaasam di wax ne képp koo xam da nga woor benn fan te yàlla rek tax bu boobaa daal sa digganteeg da ngay gën a suri safara lu mot 70 jours dañ la koy suri safara benn fan te yàlla rek tax waaye boo wooree ñaar day gën a baax 70 jours benn fan rek te yàlla rek tax ñu suri la safara 70 jours loolu baax na loolu kon jar na woor boobu la hadis muttafaqun alayhi la moo tax mu ne an abi Saïd al Xudri qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min abdin yasumu yawman fi sabilillahi ila ba'adallahu bizalika yawman wajhuhu an naari 70 xarifan ay 70 aman muttafaqun alayhi la kon daal mu ngi noonu workat te yàlla rek tax lu ngeen gën a góorgóorlu muy gën a baax ci yéen te xam ne daal fa tabarakallah sa compte bancaire bi loo ci gën a duy rek mu gën la arrangé kon daal mu ngi noonu workat te yàlla rek tax benn junne fan fii ci ñun moo tolloog benn fan sa yàlla loolu kenn xam lan la doo imagine nga woor ñu yàlla borom bi subhanahu wa taala jël 70 jours yoo xam ne dala koy sori de safara 70 jours yoo xam ne da ngay gën a sori safara kon daal mu ngi noonu warkat yi gën leen góorgóorlu te takkuwaat bañ a xaddi benn yoon kon daal mbokk moo ma toppee ci benn yoon dina la gën a faram-fàccee ci woo koor ak lamboo waaye mbokk lu ci leer ak yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila islaha mastaxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh رمضان